chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. noo ngi santle sëriñ bi boroomam bu tedd bi nga xam ni moo ko xiiwale xiiwal gu doy ni jëfloo ko farata ak sunna, sant ko ñépp ñu aju ci moom ñu nekk ci farata ak sunna, di julli ci yonent bi nga xam ni moom la ko sant mu roy ko ba àgg ci fu kawe njort. di siyaare bokk yépp te di leen ñaanal tawfeexi tey ak ëllëg. di dikk ci suñu ñeenteelu waxtaan ci safarul xayri wal baraka. ñu dige woon ni li ñu ciy def lépp dañuy taxawaayu doomi mag ñi di waxtaan ak sëti mag ñi ci contexte bii nga xam ni moo tax ñu di ko def, mooy in iraafaat bu am muy jàdd gu am goo xam ni bëgg nañu ñu jël siwaat nekk ci lu wóor te bañ a topp lu ñu jortu rekk ni dara nga ca. ndax sëriñ bi daf noo xamal ni wa man yada yaqiinahu lima wara yasunnuhu fa huwa qumrun suukara. koo fi xam ne nee na fi kupp li nga xamante ni moom mooy li wóoroon fi moom ngir li nit ñi jort ni jamono jam nekk moo leen amal njariñ, kooku dof la buy gëmmintu. kon li mag ñi nekkoon loola rekk mooy lu wóor. lépp ndaw loo xam ni jàpp nga ni war ngaa mën a génne li mag ñi nekkoon ba noppi di mucc di aaru di am barke du la yomb. kon loolu lañu doon ubbee dellu ci waat ci wa allama aadama lasmaa kullaha. ñu waxoon ni li yàlla xamal aadama rekk ci aw tur yépp yàlla xamal la leen aadama. ku seet tur la ngay jàppewu tur di ko def ba jàppe ko dara, boo ko seetee te bokkut ci li yàlla joxoon aadama rekk loola du aw tur. moo waral ñu wax ni tur day am ndey, te ndeyi tur yi comme nit ñi aadama ak awa ñoo leen meññ, la doon bàyyi ko ci aadama ak awa lum la sori loolee rek moom nga war a jàpp moo di tur bi tax ñu war a wax aw tur. ñu ñëw kon ci wéyal liggéeyu Seexul Xadiim, waxtaan ci waaye nu ñu ko waxtaane waaye dañ ciy waxtaan. baatu bu àllama aadama la ñu jëloon, kon baatu lasmaa la ñuy jël. yàlla daal moo xamal aadama tur yi yàlla xamal aadama nag moo di ay tur, yeneen tur du ñuy tur. kon ñii topp ay tur nañu bàyyi xel loolu. kon baatu asmaa bu ñu ci tàmbalee dañuy daal di ñëw sof ci fi ñu yemoon ci baatu aadama. sëriñ bi di wax ni man dey maa ngi lay laaj yow sunu boroom
sama nekk di nit koo xam ni day xam li mat a xam waaye di nit koo xam ni day jëfe li mat a jëfe waaye di nit koo xam ne day mucc ci ayib yi waaye di nit koo xam ne day màng li mat a màng. kon sëriñ bi daa sàkku ci ki am muy yàlla mu def ko aaliman aamilan saaliman xaaniman comme ni ko ñaani sunna yi doon sàkkoo. sëriñ bi nag lépp lu muy wax fekkoon nañ ñu wax ko da koo wax rek gën koo rafetal. ashaluka allahumma kawni aalima wa aamilan wa saadiman wa ghanima muy yent yu mat a ñaan xam li mat a xam te jëfe ko te fexe ba mucc ayib boo ca dugal genn ayib te it fexe ba màngi ca la ca mat a màngi. sëriñ bi di wax ak boroomam ba tey naan ko may ma xam-xam yi nga xam ni mayoon nga ko sa xej yi ñi nga xamante ni ba ñu amee xam-xam yooyee dañ ko jële defe ci sell ba doon ñu sell ci lu dul benn coono di am te nga jàpp ndal loolu mépp mbir moo xam ni doon naa ca dara loolu kay deesu ko am di jéggi di waxe leneen. loolu mooy sëti mag ñi buñ fi bàyyee lu mel ni lii leen sëriñ bi waajalal day mel ni dañoo jéggi dex gi di rootaani. mu ni lii hab ulum al awliyaa il asfiya bila mashaqatin wa yassir amriya. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. dara mëtt bëgg lu dul xam-xam yi nga xamante ne xej ji yàlla yi amoon nañ ko ndax ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. duñu ragal fii dara ndax duñu dugg ci lu leen fii ragal loo duñu tiit fële dara ndax duñu dugg ci lu leen fay indi lum tiit. mu teg ca ni yow sama boroom yaay ki nga xam ni yaa xamaloon Luqmaan al xikam lam xaman ci luy jariñ ba aw turam dootul fay. kon nag maa ngi ñaan nga may ma ci barkeb Mustafa alayhi salaam ngeen gi jikko ndax ngeen gi jikko mooy ngeen gi doxaliin wu ñëpp mën a ànd ñi jëm ci yàlla. doxaliin wu ñëpp mën a ànd wu jëm ci yàlla mooy fii loolu la fi sëriñ bi di junj. mu ni ko anta lasi allamta luqmaan al xikam falyahab bil mustafa xayra siyam. mu mel ni dafay bëgg mu jàll ak moom. mu ni ko def ma màng ma jëme ma ci xam-xam yi mooy yóbbu ko sañ a yóbbu di jiital waaye màngal xam-xam yeeti mu jëm ci man maanaam man sama wàllu bopp jël ma yóbbu ci xam-xam waaye jëlal xam-xam it indi ko du sañ a bañ mu jëm ci man ba bu ko defee loola tax ma mujj di bokk ci raasixiin yi maanaam ñi sax cax-caxi xam-xam yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy péttax seen lawtani xam-xam di dem fu ne maanaam doon gàncax gu péttax sax bu péttax mooy sax boo xam ni bam saxee rek la péttax law jëm fu ne ni ko suq niya lil ilmi
wa suqlil ilma atta yasira rasixan xidamma. loolu ci mat naa jàpp ni kon yam ci mooy li gën. sëriñ bi di wéy di wax ak ki mat a waxal, di jaar ci ki mat a jaar ci moom ngir wax ak moom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mun ko mudda bi jaahil Mustafa al mabarri wa salliyan alayhi rabbi umri. na nga yàggal sama dund yow sama boroom ci darajay Mustafa mi nga xamante ni moom nga def muy ku baax. da nga julli ci moom Mustafa alayhi salaam. kon daa ñaan yàlla def ko muy boroom fan wu yàgg ci darajay Mustafa la koy sàkkoo mi nga xamante ni mooy mabar di julli ci Mustafa alayhi salaam. kon fan yu yàgg yooyu nag tekkiwul xaydul ayaatam képp. projet de société bu jàll man si na ko dégg ci lii. mu ni ko bi mu gisee ni yéene mooy lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax sahaaba yi ridwanullahi alayhim ci ndigalul yàlla ni leen, yàlla ni ko xul kullun yaamalu ala saakilatihi, ne leen lépp lu ñuy def nañu ko jëmmale ci yéene ji. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni innama al amalu bi niyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. kon yéene lu mat a waxtaane la, ndax ñetti pàgguteef la doomu aadama am yu ko mën a jariñ, mooy jëfam ak yéeneem ak waxam. bu fexee ba jëfam jag, waxam jag, yéeneem jag rek, doomu aadama boobu dirub lim fiy nekk ci jag ak jagal la fiy nekke. kon mu ni ko nag maa ngi ñaan nga matal sama yéene ci yi nëbb ba ñépp gisu ko, waaye nga matal sama yéene tim ci yi feeñ ba ñépp di ko gis. waaye na nga ko def nag ci darajay Mustafa ci darajaam moom Mustafa moom ma la doon wax. waaye na nga ko def nag ci njekk, mooy atimma ma nawaytuhu fi sirri wa alanin bi jaayihi min birri. mu yegal baatub al asmaa. ñu war a taxaw foofu bu ñu fi ñëwaatee ñu yeggale kullaha bi doga nag def taxaw seetlu yi ci juróomeelu waxtaan wa. kon mu ni bi mu waxee loolu ba noppi dafa gis ni lépp lu la yàlla wonut boo ko gisee amalu la njariñ. lépp lu la yàlla womatul jëme boo ca yeggee doo ca jariñu. kon nan fexe ba ñun ñëpp ak suñu njaboot ci wikaara xadim yi, maanaam ci ëttu seexul xadim, ñu fexe ba delloo siwaat njaboot gi, jëre leen ci jàdd gi, indiwaat leen ci yoon wi ba ñu dégg li seexul xadim di wax te di ko jëfe. mu ni yow rek yaay ki nga xamante ne duma gis ku dul yow, lu ma ne duma ci seet kenn ku dul yow. kon maa ngi lay ñaan nga ni nikk sama nos wammat ma jëme te méngale ma ak sa gindiku gi, sa jub gi. ndax qul inna hudallahi huwal huda, njub gu yàlla rek moo di njub, te lu man di doon njuba ca am solo. te alquran mi fi ñëw bi mu fi ñëw juba ko tax mu ñëw fi. kon nañuy fexe ba ndaw yi jub, ndax bu ndaw yi jubee rek jafe-jafe yi fi nekk ak dugg ci lu ñu war a dugg yéeg yépp dana jeex. moo tax mu ni anta lasi lastu ara siwaka
faqut simaami aw li nii hudaaka. kon bayit boobu mooy tëj waxtaan wi tey. ñiñ sàkku ñëpp ñu góorgóorluwaat bu baax laxasaayiwaat del siwaat taxawaayu mag ñi te jàpp ci ndaw ñi ba ñu tegu ci aw yoon ba yiñ ci dégg ci dawuñu ko ci dégg mu wàññiku. àdduna nag bi mu defee benn ëtt muy internet beeg yu mel noonu tax na yar jafe, waaye nañ ci góorgóorlu rek fexe ba di contrôler sa njaboot ci yaanam yëpp. lu muy am nga di ko xam ak nu mu ko amee, lu muy xam nga di ko xam, lu muy man nga di ko xam.